bi si waa kër Cheikh Abdou Karim jotee ndigal li ba fii ñuy waxee fii ñuy waxtaan ak yéen te ñaar fukki at lay toll waaw sëñ Cheikh taxaw na ko fukki at sëñ Bassirou taxaw ko ñaari at sëñ Bassirou Touré sëñ Abo Touré taxaw na ko juróom-ñetti at yàlla na ko taxaw téeméeri at yàlla na ndigal li yàgg ñëw ñu yàgg ko jëfe te daje ceeg ngërëmul sëñ bi ak tawfeexam. ñoo ngi njabootu sëñ Abdou Karim Touré yëpp di sant nag mbooloo mi ma boot ñu topp sama ginnaaw di leen jaajëfal ndaxte kat liggéeyu sëriñ Touba bii Cheikh Abdou Karim Touré di suñu jëwriñ ci yoon sëriñ Touba bii ñu bëgg ko lool nag xam fam ñu féete ñu wëlbati ku mën a indi nga ne ma am te kenn du ma dawloo kenn du ma soññiloo ndax xam ne suñu jëwriñ mat na ko ci yoonu sëriñ Touba ndax Cheikh Abdou Karim Touré kat kenn képp la ci yoonu sëriñ Touba bi ndax koo xam ne sëñ Tuubaa dana ko Abdou mu ne ko Mbàkke mu ne ko Abdou mu ne ko Mbàkke mu ne ko wàññil ëpp na mu takkaatoog laxasaayam dellu ca laxasaay ga mu ne ko Abdou mu ne ko Mbàkke mu ne ko Abdou mu ne ko Mbàkke mu ne ko suñu borom nee na amatuma sañ-sañu liggéey loola kooku ku topp ci ginnaawam di ko liggéeyal dawal ba daanu ca ñag ba ñun nag ñoo ngi ci ginnaaw ko sëñ Abdou Karim Touré ak mbooloo mi ñu àndal fu ma ne leen bisimilaay dinañ ne bisimilaay fu ngeen ma laajee benn dinaa leen ko jox fu ngeen ma laajee fu ma jox leen ko ñaan yàlla rek suñu borom guddal seen i fan te wéral seen i cër ñu yàgg a liggéeyal Cheikh Abdou Karim Touré ci barke Xaadimu Xaadim te lépp luñ ko liggéeyal yàlla na Cheikh Abdou Karim Touré nangu liggéey bi ci barke Xaadimu Xaadim wa salaam jërëjëf. waaye noonu la ñuy ñaanale sët Sëñ Abdou Karim Touré yëpp nga xam ne tey jii suñu borom moo dogal ñu jël seen kàddu gépp ak jëwriñ ja teg ko ci sama loxo ñu wax ne ñu ngi ci bis boo xam ne bis bu tedd bisub ngëneel bisub tuyaaba muy soxna jaar yi nga xam ne ñoo nekk ca Poroxaan di jàng alxuraan vacances woon bay war a ñibbi waa kër Sëñ Abdou Karim Touré di leen defal ay bernde mooy di leen toggal ay añ loolu nag du gan ci kër gi di ñaanal Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Cheikh Mouhamadul Bassir mi nga xam ne moo yëkkatoon liggéey bu tedd bu sell boobu teg ko ci loxob Serigne Cheikh Touré mi nga xam ne moo fi nekkaloon Sëñ Abdou Karim Touré di leen ñaanal ñoom ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon te jiite liggéey boobu te dawlu ji suñu borom sant ñoom yërmande te dolliwaat seen i ngërëm ci seen barke baay ba Cheikh Abdou Karim Touré liggéey bi nag ni ma ko waxee woon léegi rek liggéey bu tedd la liggéey bu sell la liggéey bu am tuyaaba la li tax mu sell ñi ñu koy defal ay ndaw lañu te ndaw yi ñu koy defal amuñu bàkkaar te it alxuraan tax ñu leen koy defal ba pare ñu tudd soxna jaara te benn cib rek nga jox ko jullit bu lott mu lekk moo gën tabax junni juma te si liñ fi taal ci ay mbana bëri na tuyaaba ji bëri na liñ koy jox it ay soxna jaara lañ alxuraan la ñuy jàng loolee nag cërub Sëñ Abdou Karim Touré la Sëñ Abdou Karim nag la Sëñ Tuubaa séddee cër boo xam ne si ne ci biir kër Sëñ Tuubaa moom Sëñ Tuubaa ko fi cee jagleel lii ak mbokk ma yeewu fi day jaay googee nag moo law di law ba ci soxna jaar yi nga xam ne Bamba jëpp ko soxla Bamba jëpp soxla ay maam jaara Bamba jëpp soxla toggal ay maam jaara Bamba jëpp soxla liggéeyal soxna jaar waaye cërum Sëñ Abdou Karim la kon lam na ko woon li fi nekk ak mbokk ma yeewu fi day jaay kon jaay googee la Sëñ Abdou Karim jaayanteeg Sëñ Tuubaa ba jënd ko Sëñ Abdou Karim dafay nekk dund téeméer ak juróom suñ borom mosu neenal benn jëfam Sëñ Abdou Karim dafay nekk dund téeméer ak juróom jóge fa di liggéeyal Sëñ Tuubaa liggéey gii muy liggéeyal Sëñ Tuubaa ba suñ jëm yàlla tey nag loolee day continuer bi ila aaxiri yi kon ñi ngi soññ mboolem taalibe yi ñi ngi soññ mboolem sët yi ñi ngi soññ mboolem mbokk yi ñi ngi soññ mboolem soppe yi lii kat ñu am xamuñu ko de déedéet xamuñu li ñu am de ndax ki ko liggéey muy Sëñ Abdou Karim Touré lépp moom la kon sant nañ ñëpp gërëm ñëm ñëpp. noonu nag la ñuy nuyu mbokk taalibe yëpp di leen sant di leen gërëm di leen jaajëfal ci jëf ji nga xam ne moom la ñu sëñ bi sant pour ñu jëf ko muy maam jaare yi nga xam ne ci lañ nekk tey jii ñu gis ne mbooloo mi kat comme niñ leen wooye woon wuy si nañ lu kawe sunu njort te it noonu rek la ko sëñ bi bëggee woon kon nag ñoo ngi leen sant bu baax a baax ku ne xam na ne lii bu fekkoon man mii jiite képp maa ko bëggoon a def dana jafe ci man pour ma def ko waaye nag mboolem ñin ma boole loon ñëpp fekk si nañ ma te ànd nañoo man te it ñoo ngi may déglu kon nag loolu yi duma man lu dul di leen jaajëfal ci turu daayiratul kiram ak ci turu sëriñ bi kon nag ñoo ngi sant ñëpp képp koo xam ne wuy si nga sant nan la képp koo xam ne it joxe woon nga sa ñaq te xëy na sori tax na mënoo teew am nga yéene teew moom it sab liggéey agsi na ñoo ngi lay sant te di la jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi ci bitim réew yónnee woon seen i addi itam jëm ci maam jaara yi sëriñ bi jot na ci ba defal na la ko ci liggéey bi kon ñoo ngi leen di sant di leen gërëm mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi te wuy si boole joxe seenu ñaq joxe seen xel mu rafet ba noppi joxe seen poos ñoom it ñoo ngi leen di sant di leen gërëm
kon nag ñoo ngi sant ñëpp bàyyiwun kenn muy góor jigéen mag ak ndaw nii rek la nag ay mbokki taalibe dañoo war di àndandoo ndax kat bu ñu àndandoo rek aljamaatu rahma lan wax mbooloo yërmande kon nag bu ñëpp booloo rek liñ bëgg danoon ko am kon nag ñoo ngi soññaan ñëpp ci teewaay bi ci xalaat yi ak ci addiya ji kon nag ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp bàyyiwun kenn góor jigéen mag ak ndaw foo ay mën nekk moo xam ci biir réew mi moo xam bitim réew waa diaspora ñoo ngi leen di sant bu baax a baax bàyyiwun kenn góor jigéen mag ak ndaw seen addiya agsi na sëriñ bi jot na ci defal na leen ko ci biir liggéey bi ñoo ngi ñaan nag yéen ji ngeen amoon ba def ko yàlla ne suñu borom defal lu kawe seen njort te làq leen ko fa yàq eggul ci barke Cheikhul Khadim nit amul lu dul kër sëriñam raw ab taalibe moomul dara moomu ko amul lu dul kër sëriñam kon nag kër sëriñ bi rek lañu am moom la ñuy tiitaroo kon nag war nañ cee góorgóorloo baax ni ñu takkoo daal sëñ bi bég na ci kon nag nañu fexe ba jéem ko continuer buñ def ren rek bu déwénee nañ def lu ko ëpp ci barke Cheikhul Khadim ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen ñaanal tawfiq ak taysir bi jaay Seydou sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikhna Ahmadou Khadim barke Cheikh Abdoul Karim Cheikh Abdou Karim Touré ba ban nu yóbbu ca penku jumaa ji